la ilaha illallah barke alxuraani karim mi pour man yéen sénégalais yéen gis ngeen a nekk nante yéen parce que yéen déglu son yéen déglu rek ngeen jam son déglu rek ngeen jam déglu mais yéen doo leen xool ay image yéen doo leen xool ay image am na loo xam ne c'est moi seul ici au Sénégal qui l'a remarqué Akhlou Brick ak Ngaaka seen classe vous remarquez que Deyza Ara il a pris le bébé il lui donne à Deyza ça parle quelque chose c'est moi seul qui le connaît yéen yéen a ngi seetaan vidéo yi mais comprendre loolu gisoo leen ko loolu ça parle quelque chose yéen xamal loolu laa ilaha illallah xam nga ñii yemuñ ci rek ci ay saagante ak yooyu mais ay waxante yu ñaaw la ay waxante yu ñaaw lañ toll mais noonu la de affaire moom lu waaye xamal morom na ko wax waaw lu waaye xamal morom na ko wax Ara li ngeen wax Ngaaka nii ab bébé bi li mu si nefe nii man xam naa ko te bon vraiment yéen waroo leen wax loolu parce que loolu moom bokku ci quoi loolu moom vraiment bokku ci rus naa ci trop laa ilaha illallah ku xam loolu noonu lan la demal ci ba commentaire yi man noogu maa ko xam doo gis kenn ku ko xam bébé bi ko xam ne mi demal ci sama commentaire yi demal sa commentaire demal Deyza may Ara mooy Dakar Ara même benn baaru pib ma xool nokku national ma ñaan leen di benn baaru pib solu naa si gaaw lakkal raara waxtu bi si dërëm bëgg nga taw ragal ta yëpp Sadik